daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. mbokk yi asalaamaaleykum ñu ngi leen di ziyaare di leen jaajëfal di leen nuyu kenn ku nekk ci fa nga ne di seq ak yéen waxtaan bu gàtt dellu si ci tolluwaayu réew mi rawatina li fi xew démb mbokki Sénégal ñu ngi leen di masaw bu baax ci li fi xew démb ndax lu diis la ci réewum Sénégal réew mu mel ni Sénégal lu diis la ci xolu kenn ku nekk ci yéen Sénégalais yi ak foo munti bokk ci diine wala ci waaso wala ci dëkkuwaay li xew démb gàcce la ci Sénégal àdduna bi yëpp di ñu seetaan lii de lañ leen doon bañal moo taxoon ñu ne woon dossier bu nu mel warul woon sax génn ci enquête phase enquête gendarmerie waxuma laa procureur di ci def réquisitoire ba juge d'instruction di ko jël ba mu yegg fi mu yegg dossier bu warul woon yegg foofu yëpp wax ñu woon loolu parce que dañoo jàppoon ni citoyen extraordinaire lañu bu dee def nañu dara yoon bañ ñu war a topp déedéet waxuñu ko foofu ndax li ñu gëm ñun ak li ñuy dund mooy li nga xam ne jàngal nañu ko ci diine bi yonent bi alayhi salaam waxee ni Fatima doomam ne ko ak li ma lay bëgg yépp boo defoon naka su dul noonu yoon dal sa kaw te duma la làq sama gannaaw man loolu laa gëm kon waxewuñu woon foofu waaye dañu waxe woon ci kaw dossier boo xam ne lépp ay fenk la ay nar la ngeen jégal ma ci kàddu gi ay fen yi neen la dossier boobu warul woon sax ñu koy yëkkati rawatina nag mu yegg fii ba lu mat daanaka ñaar fukk ci ay bakkan rot nañ ci lii lañ doon bañal Sénégal li xew démb defe naa ak sénégalais bu ne fi mu toog rus na ni ma leen ko doon bañalee nag noonu la ko Macky Sall bëgg la leen ko bëgg leen ndax li xew ci dossier bi yëpp ma baamu ko weesuwul loxo Macky Sall ba waxee nag dañ naan moom dañu wax mu singali Macky Sall waaye Macky Sall mooy wax procureur defal mu def loolu est-ce que sénégalais xam nañu Macky Sall mooy sant procureur jaaree ko ci Ismaïla Madior Fall mu def mu ne ko bàyyil mu baax kon bi procureur Bassirou Guèye di yor dossier bi def ci lim ci def ci ay ñaaw def ba ñëpp gis ko te loolu umpul Macky Sall mu encouragé ko si ne ko demal parce que boobu gisul leneen lu dul sama adversaire politique bi ma gën a sonnal bi ma gën a jaaxal am naa fu ma ko téye loolu andi woon Philippe bi andi woon diggante février ak mars 2021 Sénégal yëpp génn ne ko àndu ñoo li ngay def ci dossier bi ñaaw na salte na te teguwul ci dëgg ndax bu ñaawoon te salte te tegu ci dëgg it yoon def li mu war a def rek ñu foogal ne bu ñu génnee ci loolu dina ci am lu mu jàngat mu boomoon ci fukki bakkan ak ñeent ba tey jii ñu ngi koy jooytu ñun ñëpp te commission d'enquête bi mu annoncé woon sax defu ko ci ñëpp foog ni nag Macky Sall bu jógee ci lii dina seetaat dellu gannaaw ndekete moom ma nga doon dem uti doole gu mu nootee Sénégalais yi bu mën a wéyal li muy def seetu ci kilifa diine seetu ci société civile seetu ci parti politique seetu ci kenn koo xam ne ku ñu war a bàyyi xel la Sénégal dañu war a jàpp ni Macky Sall li mu gëm mooy moom su mattee rek il faut mu dagg su mattee il faut mu dagg nekk na ci dëgg nekkul ci dëgg moom bu xasee ba matt faw rek mbir mu dagg mu nekk ci loolu ku ne woon Sénégalais yi ñaari at ak genn wàll ci gannaaw Macky Sall dina jëlaat dossier bi andi ko
weesuwul moom li mu nekk ci gannaaw justice di ko sant ak di ko dig ñëpp gis nañu instruction bi nga xam ne juge d'instruction bi ñox maa xam Diallo def na ko démb defe naa fi mu toog war naa am gàcc ndax yow sooy instruire dossier ba nga koy instruire yëpp mosuñu laa andil preuve boo mën a téye te looloo xew démb ñàkk preuve boobu ba Sénégal yëpp gis ko ñu dem nag ba démb ci ñi seede ñëpp nga xam ne mat nañu juróom ak lu tegu ñu dem andi benn seede boo xam ne kenn gisu ko ba ñuy dem gendarmerie kenn gisu ko ba ñuy dem juge d'instruction kenn gisu ko ba démb ñu dem laqarti ab témoin boo xam ne kenn xamul fu ñu ko jëlee waaye juge d'instruction xam na ni bi muy def instruction ba di ci bind ba di ma xas man ak di ma saaga yàlla xam na ni gënuma ci bépp fànn nag ndax li mu def xam nañ fi ko def loolu te liggéey naa ba jóge fi ma doon liggéey kenn musul xalaat man ñu mën maa imposer ab décision ak nu ko mën a lal ci suuf moo tax démb fi mu toog war naa am gàcc Sénégal yi war nañoo am gàcce ci li mu liggéey noonu ba nii ñu programme mbokk yi xool leen ci ñaari weer yi ñaata yoon la ñu woo Ousmane Sonko ci justice ci lu tegul ci yoon ñu xam ni procureur moom mooy programme te procureur mooy Ismaïla Madior Fall mooy Macky Sall ñu ne nag citoyen du négocier ay conditions yu mu demee man négocier wu ma conditions yi ma demee justice dama négocier wul dara dama ne liñ ma bëgg a teg su dee du yoon du ma ko def man négocier wu ma de ndax doo nekk ci dëgg ba pare di négocier niñ ma bëgg a di tëj sama koñ di terroriser sama njaboot di toj samay oto di ma gaañ fi léegi looloo ngi fi du ma dem uyu ci kooku du négociation donte nag am na ay kilifa yoo xam ne ci kilifa justice la ñu bokk ñoo dem ba naqarlu ànd ak ñun ni li ñu doon def du yoon ñoom ñoo dem jël seen initiative woo leen ne leen il faut que état bi respecte liberté Ousmane Sonko en tant que citoyen mun a dem di ñëw saa ñu koy teg la ñu koy teg ñoom nag ñu jàpp ni man maa doon négocier man négocier wu ma de man li ma nekk dama koo gëm nekk ci dëkk ku ma ëpp doole di ma soo may rey di ma rey ci dëkk waaye négocier wu ma kon ni ñu ko programmé ci fan yii yëpp procès sur procès bu la ci gën a ñàkk solo nga ne bii la te lépp ngeen xam lan mooy jubluwaay bi ñu ne woon donc gàcce gi am démb ay nit yoo xam ne ñaari at ñu ne yor nañu ay preuve yoo xam ne bés buñ ko génnee àdduna tukki defe naa keroog rek bi may mujjee wax nee naa leen ku ànd ak Ousmane Sonko boo tëddee demal nelaw ba yandoor ndax lu toll nit tarfata ay ci preuve amuñu ko ndax lu am mooy am preuve waaye lu amul mënul am preuve mbokki Sénégal ndax yaakaar ngeen ni man Ousmane Sonko rafet naa ci jigéen ba naan maa ngi dem di siif jigéen loolu mun na dugg ci xelu kenn ci waa Sénégal di ko def nag di ko defaat ci bërëb boo xam ne mën nañ ma faa jàpp loolu xel mën na koo nangu xanaa su ma demoon bay siif sax du ma dem seetlu ni doog dàngeen ko AVC ma naan moom laa siif wax dëgg yàlla ñàkkuma choix man xam na ni su doon loolu rek laa soxla ci jigéen rek laa soxla bëri na foo xam ne bu ma fa xoolee tàllal loxo ne soxna laa bëgg ñu may ma tout de suite kon ban rafle laa war a am ba di lambari naan maa ngi siif ay xale yu jigéen amul benn jote boo xam ne am na sama diggante ak xale bi waaye ay nit jël nañ ko ñëpp xam ko xam ni Mamour Diallo moo sumboon mbir mi ànd ceeg maître Gabisso loolu ñëpp xam nañ ko moom ci boppam wax na ko ci ay audio fan la juge bi teg audio yooyu démb li tax tegu ko ñëpp dégluwaat ko lu dul laaj na ko ndax audio yi nangu nga ko mu ne ko waaw nangu naa ko maa ko wax waaye dama doon kaf koo xam ne nee nga da ngaa ëmb depuis ñetti at wala ñaari at ak genn wàll wasino ñu ne la li tax nga wax ko dama doon kaf dama doon naxaate nga dellu si ni yor naa ay preuve yu dul jeex mi ngi fii sama téléphone mosoo génne ay preuve nga dellu si def say audio wax lu doy waar loo xam ne ku ne tudd nga ko ci ñi nga wër ne def na ma lii def na ma lële ne Mamour Diallo moo ma sant lii
ma dem ba xam ne aw ma pexe ma ne naa ko nax moo tax ma woote ne ñëw leen am naa li ngeen bëggoon loolu suñ ko tegoon ci tribunal ab juge warul sax naan damay toogaat di déglu 30 secondes waaye li gën a yéeme mooy ñii nga xam ne ñooy comploteurs yi ñoom la yoon waroon topp tey ñu daan leen daan yu méttee métti ndax seen caaxaan bi lor na doomu aadama yu bëri du bakkani ci rot rek waaye ñaata ay alalu jàmbur yàpp na ci ñaata yoon la ñu jël réew mi nañ ko ba kenn noo yeetu ak image bi ñu yóbbu ci Sénégal ci international man mi nga xam ne maay principal victime bi bu ma amuloon sama fulla ak dëgër laay te yow askan wi nga jàppale ma ci te yàgg naa la wax ni du ma la mus a rusloo ndax wallaahi liñ ma jiñ defuma ko du ma la mus a rusloo su du woon loolu tey maa ngi woon Rebeuss bu yàgg foog ngeen nag dinañ jaar foofu yëpp ba egsi fii Macky Sall toog ne fa ma bàyyi woon liggéey bi fa laa koy jëlewaat dinaa ko yeggali déedéet loolu mënul ne ndax bakkan yi ci rot war ñu ñoo gën a gore ñun ñoom la wax ñu ne force restera à la loi mooy ñoom li ñu bëgg a def loo justice dañ koy def ba mu mat sëkk faalewuñ ci Massamba faalewuñ ci Mademba faalewuñ ci preuve faalewuñ ci ku am dëgg ñun nag ñoo war a am suñu fulla ba nit wan leen ni force restera au peuple mooy askan wi kenn du ko noot ci lu dul dëgg li xew démb gàcce la ci Sénégal rus naa ci am naa ci lu ma naqari li tax nag suñu xel warul dal ci justice ni muy doxee ba tey xam ngeen ne li xew démb yoon dafa ne mënoo àtte nit en matière criminelle lu dul am na ku koy layal avocat kenn mënoo def procès te avocat amul démb nday soxna su dul nday Xadi Njaay su dul dara sax di jigéen boo xam ne mu ngi toll diggante ñu naan juróom-ñaari weer wala juróom-ñetti weer nga téye ko ci suba ba xaaju guddi nanguloo ko sax mu am avocat bu toog ci wetam ñu ne la bu amul avocat da nga war a arrêté ba ñu ko may ko mu dem uti ay avocat nga doog a def procès bi li xew démb musul am ci histoire justice ci àdduna nga ne faw rek ma def procès bi mujj gi moom lañ doon wax moom Ndeye Khady ndax am nga laaj yooyu laaj témoin ndax moom mooy avocat wu boppam procès boobu dafa ñuul amul fenn ci àdduna naka la ay juge mën a defee loolu ba pare ñu ne ñëw na seen xel dal dem na rek ngeen wuyu ci bu amee ñaari Sénégalais yu gëm ni dossier boo xam ne politique a ngi ci Macky Sall ne dee rek même su ma dul doon candidat sax Ousmane Sonko il faut mu yóbbaale ko ay nit dem di toog ak moom ay nit yu nekk ci nguur comme ñu nekk ci opposition naan ko boo sàgganee ba Ousmane Sonko toog dig na la lii dig na la lële nee na dina la def nii na la def laa mu ne bakkanam la ci teg faaw rek mu yóbbaale Ousmane Sonko waaye réew du doxee noonu réew lay doxee ci kaw ay charge li war a tere Ousmane Sonko nekk candidat dafa war a doon lu wóor te wér waaye du ay caaxaan bi ñu commencé ba léegi ci tappale la ñu nekk nee nañu Ousmane Sonko jot naa convocation waat naa ci yàlla billahi wallahi bu dee jot naa convocation yàlla na ma yàlla alak ila yow miti te ñoom ñi wax ni jot naa convocation ku ci waat lii lakk commissaire bi bind ne ñëw na sama kër fii si Ziguinchor fekk mu ma taxaw ci buntu kër gi mu jox ma convocation wallahi waxul dëgg dafay fen moom xam na ko ñoom ñu ko def xam nañ ko te li gën a yéeme nee nañu jox nañ ma convocation fii si Ziguinchor le 11 commissaire Adramé attesté ko ni commissaire Massali bi nekk Ziguinchor moo fekk sama buntu kër même commissaire Adramé moo defaat beneen rapport le 16 ne Ousmane Sonko jotuñu koo gis joxuñu ko convocation te moom nee na le 11 jox nañ ma convocation document yëpp ni ngi fi nañ ko génn ngeen gis pour woon leen tappale gi nekk ci justice fi mu toll nii ak ni ñuy jalgatee yoon dès lors que jox nañ leen commande politique ne leen yéen a xam fu ngeen koy jaaree waaye faw rek ngeen dagg bopp waa ji président Abdoulaye Wade dañ ma envoyé tey benn vidéo muy def benn interview benn tubaab ne ko oui mais un procès est risqué mu ne oui en Afrique un procès est toujours risqué mais j'ai toujours dit qu'un procès
procès politique ne se gagne pas au tribunal, ça se gagne avec l'opinion. su ngeen gisee sama taxawaay début ba léegi loolu laa leen bëggoon wax li xew démb woon na leen ni lii weesuwul caaxaan waaye su doon dañoo caaxaan ci lu ko jar mais jël suñuy doom di def yu salte yi seen kanam àdduna yépp di ñu seetaan lépp jàpp ni mën nga détruire ab doomu aadama lépp nga jàpp ni ndax Sonko mu sell ni ñuy dégg mooy dagg seen xol image bi Sénégalais jàpp ci Sonko ni ah kii de ku baax la kii di jullite la kii ku jub la mooy dagg seen xol ñu jàpp ni procès bu mel nii mënoon naa yàq image boobu lépp ñu teg ko ci fen ak fenk li am nag ñu dañ koy dellu ci yàlla te yàlla mooy leeral ay mbirum ba mu leer nañ lépp dama ko jàppee nattu ay yonent sax nattu nañ leen ci lu mel nii moo tax yàlla bi mu naan ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaadibin yàlla dafa ne du ma leen seetaan rek ngeen di fëgg dënn naan gëm nañu te du ma leen nattu du ma testé ba xam ndax yéen gëm-gëm mi ngi ci yéen noonu ma ko defe woon ñi leen jiitu nga xam dama leen doon nattu ba xam kan mooy wax dëgg ak kan mooy wax safaan wa nattu googu nag buñ ko jàpp rek ci wàllu imaan pas-pas ci diine mais yéen ñi ma bokkal projet bi yàlla ak ñuy nattu ba xam ndax li ñuy woote ci projet bi dëgg la ci ñun wala du dëgg fii ñu yàlla jaarale ñetti at yi mu metti loolu ci ñun ak suñu njaboot ngeen may ma rendre hommage sama njaboot rawatina samay soxna ndax dund nañ lu métti te kenn musuma cee wax lu dépassé te kenn musul jóg ne maa ngi génn kër gi kenn musul toog ba wax lu jëm ci lii te ñëpp xam ne lii natt bu métti la ma leen di rendre hommage soxna Khady Kébé ak soxna Aana Diamanka ak samay waajur ak samay mbokk mais ak waa parti bi yëpp ak sénégalais yëpp nag ndax sénégalais yëpp koo laaj ma ne la lii xam naa ni ay caaxaan yi leen la waaye natt yooyu la ci yàlla jublu mooy gën a peese suñuy mbagg ba xam ndax li ñu bëgg a yóotu attan nañ ko ñu de dund nañ ci ñetti at yi loo xam ne gaw mu ni am na homme politique Sénégal bu ko mos a dund waaye nous sommes toujours debout parce que suñu lépp dañ ko dénk suñu borom dañoo am gëm-gëm te yàlla daf ñoo sant muñ ku yàgg muñ rek dëgg feeñ moo tax may woowaat Sénégalais yëpp manipulation bi bëri na nee naa leen lu toll ni jote maag loo xam ne lu ñu nangu la sax amul sama diggante ak ndaw si te depuis le début wax naa leen ko waaye manipulation bi bëri na lañ ca bëggoon defe naa tey la furaas ndax xëy nañu seen presse yëpp génne ay titre ku ne di wax lu gën a bon fu ne nga dagg ko waaye peuple bi gëmu ko seen sànni tàccu def nañ ko la ñu mënoon yëpp def nañ ko te amuñu ci la ñu bëgg la ñu mënoon yëpp def nañ ko te amuñu lañ ca bëgg manipulation dem na ba nga gis ab journal bu mel ni l'Observateur nga xam ne Ousmane Sonko lay bañ a dégg jël li nga xam ne moom la docteur Alioune Guèye wax ñu wëlbati ko totalement ba defe naa sànq rek balaa may commencé émission bi laa gis ni kooku bind na sax communiqué ne liñ ko wax loolu yëpp mosu koo wax nit loo ko bañ dee ko waxal li mu def Sénégal yi kenn dofu ci ñu mën a déglu la ñu mën a xool lañu te loo xam ne su ba ngoon jot réseaux sociaux yi nit ñaa ngi doon def reportage en direct nga jàpp ni yow mën nga am xëy rek daal di chargé wax lu ñaaw wax lu bon génne Ousmane Sonko ci xolu Sénégalais yi tey la Ousmane Sonko gën a nekk ci xolu Sénégalais yi li tax saa su ma génnee ñu gaawantu sànni lacrymogène xam nañ ni fu ma génn Sénégalais génn ànd ak man kon mu des nag fu ñu jëm bu ku xool li xew démb xam ni dossier bi dara amul benn li ñuy wax élément constitutif de viol début de preuve sax amul ñëpp gis nañ ko
yi naan fen di bi jaaw tey jii Sénégal yépp xam nañ ni ay caaxaan la teewut pexe bu ne ñu ngi koy ut pour jaaree ko ci justice bu foqati am condamnation fi mu ne nii borox dool la ñuy ut façon pression bu nekk dañ ko def ci juge te ñun Sénégal la ñu dëkk fii relation yépp xam nañ ko kan moo bokk ci ban club xam nañ ko kan la ñu jëlee fan andi ko fan xam nañ ko kan la ñu tànn ci ban anam xam nañ ko moo tax nag ma dellu si li ma waxoon léegi dossier politiquement lañ koy réglé moo tax ma woo Sénégal yëpp ñu jóg takku tey la suñu marche vers le palais commencé tey la suñu phase terminale marche vers le palais commencé incha rabbi nañu gën a dëgër gën a takk suñu digg ak sénégalais bu mu doon même boo nekkul membre passif waaye rek nga bëgg réew mi te bañ injustice yii ñuy def ni waroo ko nangu ndax tam dinañu seetaan loo xam ne tôt ou tard bu ñu amee lu ñu bëgg ba ci opposition bi nag ñi ma ko bokkal mu leer ni Macky Sall bu amee lu mu bëgg ci Ousmane Sonko dina jafe trop mu am leneen lu ko të ndax loolu la yàlla dogal def na ko defaat ko mu yomboon loolu ci moom yàlla dogal bi mu egsee ci ñun la jafe ci moom mu jàppal ñu ko nag benn en boo xam ne ndax jàpp na ni moom xàlloon na yoon boo xam ne ay waxu troisième mandat yooyu yëpp formalité lay doon ci moom mu yegsi ci ñun nag ñu doon dangar gi nga xam ne moo ko tëbale yi moo tax ma def ko mbir personnel ne faw rek ma def ko lu métti lu nit xalaatu lu métti rek naa ko teg loolu nag dafa interpellé chacun et chacune ci ñun Sénégalais yi ànd naag Ousmane Sonko ànd maag moom amul solo mais ku seetaan dul dëkk ba mu raw buñ ci paree ci fi gën a dëgër buy dal sa kaw dina la bett te doo ci mën dara réew mi justice lañ fi bëgg réew mi jàmm lañ fi bëgg te justice mooy andi jàmm réew mi tolloole nit ñi lañ fi bëgg réew mi bañ bàyyi di jël li nga xam ne dénk nañ la ko ci doole nguur di ko dalee ci kaw nit ñi loolu dañoo bëgg mu jóge fi gannaaw yàlla ma baamuwaat ko gisuma ci àdduna luy dund loo xam ne mun na détruire Ousmane Sonko ndax li ma defar ñoom xamuñu ko borom bi la moo tax ma lay soññaat ñëpp di woo ñëpp pour ñu jóg jeunesse bi ci yéen lay doore lu ne ñu ngi koy def nag pour détourner leen façon parade bu nekk ñi ngi wut façon influenceur bu ne pour yaakaar ni mën na leen détourner yéen jeunesse bi waaye gëm naa ni yéen am ngeen conscience ni seen avenir ngeen di joué du jëmm Ousmane Sonko man nu mu tuuti li ma waroon am ci àdduna am naa ko te doylu naa ci waaye seen avenir nous sommes à 8 mois juróom-ñetti weer pour ñu jël réew mi yor ko ci yorin boo xam ne kenn ku nekk ci yéen dina ne man de xalaatu moo ni lii Afrique fii nañ fi yoree nii réew te musuma leen wax mu dañ nag lu ma leen mës a wax gis ngeen ko kon su ma leen ne lii dinañ ko def ngeen war maa gëm ndax gisuma lu ma ko jaral ci àdduna man alal daw taxumaa daw tur taxumaa daw daraja taxumaa daw waaye liggéey ngir yàlla rek lay doon sama satisfaction mooy liggéey ba Sénégal yëpp ne waaw góor ma dellu toog fi ma toog keneen toog continuer liggéey bi waaye du dara lu ma ci wut ci alal wala yu demee loolu pour bàyyi nañ ko yenn politiciens yi kon c'est pas le moment de baisser les bras yow ndaw sama jeune ak foo munti nekk muy artiste bi muy artisan bi muy keneen ak keneen étudiant bi élève bi képp ku munti doon transporteur bi baykat bi nappkat bi yow sama ndaw réew dama la tàllal sama loxo ne la damaa bëgg ñu jaayante ci defar réew mi pas jaayante ci sànni naa ko kàtt rek waaye ñu jaayante ci defar réew mi définitivement yow sëriñu daara yi wala nitu daara yi de manière générale yow transporteur bi yow keneen ak keneen ak keneen ndax ku lim rek juum maa ngi dellu tàllal leen loxo
di leen woo ci mobilisation exceptionnelle. Macky Sall na dellu gannaaw ci li mu nekkee lu ko moy nañu jaral sax ñu ñàkk lépp waaye nañu taxaw jàkkaarloo moom jàmmaloo moom lii lañu bëggoon waxtaan ak yéen di leen wax ni bés ni ki ëllëg gën saa gudd gannaaw ëllëg bu soobee yàlla dinañu door dellu si ci Ndakaaru ñun ñëpp nañu waajal Ndakaaru ndax fa la mbir yi di amee dellu jaale ñi nga xam ne ñàkk nañ ci nit te mu waroon jeex ci Sénégal waxaat nag tamit ni war nañoo taxaw témbe bañ ñu jàppati suñuy nit ndax kii di Macky Sall su lambee mun a du dellu gannaaw day continuer di continuer jàpp ji bëri na te tegul ci yoon te kenn mucc ci ku bind article sax ñu jël la tëj kenn mucc ci kon nañu takk suñu ndigg ndax lii weesu na dictature léegi dañ doon wax dictature rampante waaye dictature bu fes gànn la ñëpp di ko gis kon nañu takk suñu ndigg jàmmaarloog Macky Sall bu xeet bu delloo see xelam xam ni moomul réew mi donn ko ñun ñëpp ñu mayante jàmm lu ko may bu ñu gendarme fees ay gendarme moom fees suñu bët bu ñu ay policier fees suñu bët ay nit lañ ñuy ay nit te gis ngeen bi ñu taxawee ni ñu waroon taxaw mois de mars fi mujje kon maa ngi woo ñëpp ci ñu jóg taxaw gën a takk ndigg yi gën a farlu di sant sénégalais nag ci seen soutien façon message bu ne maa ngi koy jot mënuma tontu ñëpp di leen sant ci seen soutien ak seen kóolute ne leen nag lépp loo xam ne maa ngi ci doon def benn fascinat ñi def téeméer fi mu toog kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. sama gaay maa ngi leen di ziar di leen bëggee bu baax a baax surtout bala may ñëw Ousmane Sonko dama ko yërëm si benn côté dama ko mere si benn côté mais li may njëkk a wax maanaam question lay doon damay laaj ndax président Ousmane Sonko am na ñu koy conseil si wàllu communication waaw wala déet ku ci xam dara na ma répondre si li nga xamante ni mooy commentaire yi. li tax ma yërëm ko mooy xool leen ñaari photo yi nii mooy photo bi nga xamante ni fi la livre bi nekk ak jëmmi boppam ji mu toog nii ñaari photo yi ngeen xool leen bu baax nu ñu wuute jamono ji Ousmane Sonko di bindu livre bi di solution jamono boobu état bi mu nekkoon maanaam yaramam bi rafetoon na lool amoon na yaram jeexul woon boo xoolee loos bi sax danga koy xam par rapport ak jamono ji nga xamante ni si la ñu toll nii Ousmane Sonko depuis problème yi commencé ba léegi chaque jour Ousmane Sonko day gën a jeex depuis problème Adji Sarr Ousmane Sonko commencé ba léegi Ousmane Sonko day gën a jeex saa yu toogee di def live danga ko si xam bu baax a baax danga koy xam si yaram bi ni kii day gën a jeex xamuñu ndax nag day am xalaat yu muy xalaat wala maanaam torturé bi ñu koy def la bu ñu nee torturé nag mooy maanaam comme li nga xamante ni bu waree jëm fi nga xamante ni mooy tribunal yëbbu guñ ko yëbbu noonu pamte yooyu noonu ndax xamuñu ndax loolu la wala déet wala feebar bi nga xamante ni moom la waxoon ne moom la feebar wala déet. beneen bi mooy li nga xamante ni moom lañ koy meree nag mooy gis nañ ne à chaque fois boobu procès ma wala yenn yi am mu génn def li nga xamante ni mooy déclaration wala discours pour man bu ma démb bu ko jege woon ma dinaa ko conseillé comme bu démb bii nii bu mu def nii dinaa ko ne bu ko def wala bu fekkee ne danga koy def bu mënta ñàkk bu si tudd ñi nga xamante ni ñoom nga seqal mbir mi muy Adji Sarr wala ki nga xamante ni mooy maître El Hadji Diouf parce que ñooñu boo leen tuddee si mbir mi di nga si wax loo xamante ni day yàq sa crédibilité maanaam da lay tuutil yow gis nga wax bi nga xamante ni moom la wax si Adji Sarr daa ngeen googu noonu AVC nu muy seq ak moom Adji Sarr génnaat sa wet ga di ko tontu yoo xamante ni tontu yu ñàkk teggin la tontu yu ñàkk kersa la tontu yu salte la di ko teg si daram bi est-ce que nga yaakaar ne tontu yooyu noonu dina neex ak ay ñoñam moom mi te tontu yooyu mënoon naa ñàkk bu fekkoon ne def na discours ba noppi te tudd ci nga xamante ni mooy Adji Sarr wala maître El Hadji Diouf
bu ko si tuddul woon konoon tontu yooyu noonu du ko si jot kon man jàpp naa ne man jarul woon bu leen doon tudd si discours bi nga xamante ni moom la doon def jarul ko woon bu ñu waxantee dëgg rek man de jàpp naa ne jarul woon mu leen si doon tudd parce que ki nga xam ne mooy Adji Sarr gis nañ kàddu yi dégg nañ kàddu yi nga xamante moom la ñu yëkkati foofu si tribunal ba kon lu ko Ousmane Sonko wax lu mu gën a tuuti lu mu tuuti yaakaar naa ne dana waxaat yeneen kàddu yoo xamante ni moo gën a pire que yam waxal si tribunal bi te gis nañ vidéo bi nga xamante moom la mujjee def doon si tontu Ousmane Sonko dégg nañ fa wax ji nga xamante moom la fa wax di wax ju doy waar ak ñeneen ñi nga xamante ñu ngi si réseaux sociaux yi di tontu Ousmane Sonko si loolu noonu.